waaw maa ngi nuyu ñi may seetaan ñëpp waa Sénégal ak waa bitim réew di jiital ci nuyoo bi yéen waa Sénégal TV ndax waxtul bu yote min abaa bi alxuraan wax kër boo ciy dugg da ngay jaar ci bunt kër waaye doo wadd miir bi moo tax kon dañ leen di nuyu di ñaan yàlla nag liñ doon ñaanee rek mu musal ñu ci ay ko iñaan wa min sharri haasidin rawat nag isa hasada koo xam day jëfandikoo iñaanam waa koo xam ne day wax loo xam ne xamu ko di ñaan yàlla mu musal ñu ci ñaan yàlla tamit waxtaani ñu wax ci loo xam ne képp ku ci dégg dana ci mën a gis boppam waxuñ ko ngir wane xam-xam ndax liñ xam mënuñ koo wax ci juróomi at mënuñ ko wax ci fukki at waaye waxuñ ko tamit ngir jubloo wane suñu bopp waxuñ ko ngir jubloo publicité waaye dañuy wax ngir ci xam-xam rek comme doy baax na comme doy baax na faman saa afal yakfur faman saa afal yom man saa afal yakfur la alxuraan wax kon loolu rek moo tax ñuy wax. ñu teg lépp ci wàllu xam-xam waaye fi nga nuyoo sànq ni maa ngi nuyu waa bitim réew fa laay commencé ñu toll kilifa foo xam ni nit ñi bëgg nañu tukki te soxla ñun lañu jëpp lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu passeport ak ñi nga xam ne dañ fa nekk soxla ay këyit waaye damay njëkkee ci ñi nga xam ne tey ñu ngi fii Sénégal bu ñu bëggee dem ndax seen ay passeport dafay dëgër ndax loolu am nga si am ñaan ci wàllu asraar. waaw du doon ñëpp nag mbir moo seen rek doo généraliser ni ñëpp laa ko mën defal ku ko wax rek juum nga waaw ndax maanaam ñëpp bokkuñu am na ñoo xam ne duñu tukki suñu borom daa def ci réew mi la ñuy des am ñoo xam dañu tukki am ñu tukki ñoo xam ne day am baaraas seen aajo faju waaye du doon ñëpp boo ne ñëpp laa ko mënal rek def nga njuumte ndax mi ngi misaal ci feebar boo ne ko feebar danaa faj ñëpp rek li nga wax da ngaa juum ndax am na ñoo xam ne feebaru ndee lañ tëdd ndee dañ caa nar a dee feebar ba waaw kooku boo ne dama koy yëkkat da ngaa juum mën ngaa def intervention ba yàlla yëkkati waaye bu ko yëkkatee yow di nga dem ku leen yëkkati jóg kon nag noonu la amee ci tukki ba ñëpp mënuñoo tukki waaye nag képp koo xam ne yàlla jàpp na la nga nar a tukki nga xam dafa am baaraas bu la téye kooku mën nañ laa liggéeyal liggéey bi ñu koy def tamit ci alxuraan lay aju am na lu ñuy wax suma sabila yasaroho suma sabila yasaroho secret suma sabila yasaroho lañ lay liggéeyal suma sabila yasaroho liñ ci liggéeyal ëpp na téeméer nit ñaar téeméer nit li ñu nag boo waxee dañ ne lu tax tukki woo man soxlawumaa tukki awma jotu tukki koo xam ne bu nit ñi xëyee dañ lay wër amoo wëratu la ngay xëy di wëri ji waaw loolay problème bi sama passeport nit yóbbu na ci ba ci passeport fii ci passeport européen yi boo xam ne taxaw nañ pour mu wiise te kooku kilifa la goo xam ne mi ngi liggéey ci état bi poste bu baax keroog bi ñu ko joxee poste damaa wane ma wàccal ci suuf nga xool ma wàcc mu xool mu woon ma oto bu bees ne ma dañ ma ko jox fan lañ ma poste nangam du ma wax poste ba ndax damay bañ nit ñi ki wax ko dara ñu xëy soo mu jàpp sama loxo yóbbu ma ci benn ambassade ne ko damaa bëgg nga wiiseel mara bi mu ne ko réservation de hôtel bi nga ko jëlal dafa kawe mu ne ko ay taalibe ñu ko fay mu ne ko déet loolu dafa kawe dama wut beneen hôtel ndax hôtel bi président yi rek ñoo fay dal boo wutee beneen réservation boo ñëwee mu ma may ko mu ñëwaat woo ma ne ko jëru ko aw ma jot gi man du ma rang ci buntu tubaab waaw loolu moo waral loolu waaye képp ku bëgg a tukki moom bu dee yàlla def na nga war a tukki dañ la ñaan mu sotti ci kàttanu yàlla waaye boo warta tukki nag mënuñ cee ñaan ndax ñëpp ñooy dem loolu leer na kilifa gi nee na du ñëpp ñooy dem te loolu leer na waaye tamit du ñëpp lay faj waaye ki nga xam ni yàlla def na bind na sa jën yi da nga war a tukki am lu la bloqué loolu nga wax yaakaar naa ne incha allah rabbi bi su ñëwee fii am nga ci ay ñaan waaye bu ñu waxee loolu ki nga xam ne dem na tukki ba yegg dañ ci wax ndax kooku dina tukki ba yegg waaye li muy bëgg yëpp mooy këyit nekk ci réew ma soxla këyit loolu ndax am nga ci aw ñaan ci wàllu asraar waaw ki soxla këyit dafa am secret boo xam ne dañ koy liggéey bu jàpp tubaab pour jàpp tubaab mooy nit ñu xonq ñi doonut ay jullit ndax bu ñu doon lépp dañu duggaat ci alxuraan ci Fatiha bu ñu xoolee jamono yi ndax tubaab yi ñoom ñi ay siif la ñi ay catholique te ñoom ñi ngi jëfandikoo yonte yàlla Musaa wala yonte yàlla Isaa ñooy seen kilifa ak ñi gëmul dara waaye yooyu yëpp bu ñu xoolee alxuraan la indiwaat ndax yonte yàlla Musaa daan jëfandikoo tur yàlla bu ñuy wax xëyyaanu ñoom seen làkk ñoo koy wax xëyyaanu ci alxuraan mooy allah mooy firi yàlla boo adatee xëyyaanu 66 la nga adat allah 66 la ñaar yooyu ñoo bokk xëyyaanu ñu ngi ko jëlee ci iyaaka naxbudu boo ko adatee mi ngi doon 158 fois 7 xaw ma 9 boo ko multiplier mi ngi lay jox 1306 1106 lay jox 1106 mooy jàpp suqa bidu ñu koy liggéey xëyyaanu suqa bidu kooku la ñuy liggéey boole ko ak juróom-ñaari vague géej am na beneen secret buñ cey def waaye kuñ mus a jëflanteel ci loolu doo xam lañ cey dugal buñ ca dugalee bu soobee yàlla jox la ko moo xam këyit la wala problème wërsëg ci réew ma nga nekk tubaab yi ñooy daw di la wër di la ko jox waaye dootoo wëri ci tubaab ci kàttanu yàlla insha allah loolu nga ko noonu am na solo de tubaab yi moom buñ la demee ba lay wër di la jox moom
loolu kon maanaam incha allah rabbi lan la defal am na solo trop. waaw xam nga boo ko waxee nit ki moom lu mu xamul mënu koo gëm. xamu ko waaw waaye suñ borom annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa suñ borom mooy seet la mu neex la ko neex mu may ko nit ndax nit ku nekk am na loolu la yàlla jagleel loo xam ne jagleelu ko keneen waaye nag koo ko waxte nit moom lu mu xamul rek da koy weddi léeg-léeg nga seen nit toog waaw ñaan du dëgg affaire ñaan naxaatal ñii ne ñaan am na waaye ku seen ci média bi day naxe te man li ma jaaxal ku ko wax bu ëllëgee mu ñëw ci yow mbaa mu dem ci keneen mbaa ñaari kam yi dem sab élève ci lay dem di ci ñaanlu bari waa na man ma toog nit wóor na yàlla mu taxaw ci télé bi da ngay dem ci diw moo mën a ñaan diw moom doo ko gis ci télé doo ko gis ci média te diw moomu bu jaaxle fii la jëm si mbaa ñaari ay client buñ tëlee ba barki dem ndaw si fi ñëw dëkk Thiès indi fi doom mu wéradi indi na ma koo xam ne jaaral na ko ci ñu baree bari ñoo xam dañu génn ci média te ñooñu mënuñ ko fa te buñ ñëwee fii la yàlla def ñu faj ko ñu génn ci média waaw kon nit ki moom lu mu xamul rek da koy wedd waaye annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa suñu borom mooy seet la mu neex nit ki mu may ko te loolu maanaam ku ko weddi tamit ñaare yan yi iñaan la te alxasoodu laa yasoodu ku iñaan moom du tekki mukk loolu wax ci leer na mooy li nga xam ne dafa nekk ci passeport parce que kilifa gi tey li ma indi moom lépp la daanaka pratiquement lépp dafa jëm ci wàllu këyit waaye li nga wax am na ko am passeport jëm nañ si nga xam ne dañoo nekk fële aussi am li nga xam ne moom mooy problème bu këyit wax nga ci lu leer waaye kii mi ngi ci dëkk bi jàng am ay diplôme waaye xam na ni moom jàng na xam-xam bi xam na ni am na ko waaye fu mu déposé problème mu déposé mooy ñi nga xam dañuy déposé waaye kenn du leen woo ñoom seen problème sax dañuy jaaxle lu tax kenn du leen woo waaye déposé nañ société yi nekk Sénégal yëpp. waaw xam nga loolu ba tey dañuy dellu ci li ñu waxoon ndax maanaam du ñëpp ñooy lenn moom ñëpp amandoo ko mënta nekk ndax yàlla moo binde noonu àdduna ndax nu xasam naa bay na ma'iishahum fil hayaati dunya wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriyan la alxuraan wax ñii dama leen def ñu bari le ñi doon seen emploi loolu nag mooy am ba àdduna tukkee ba léegi ba àdduna sosoo ba léegi loolu mooy am léegi nag ñii déposement loolu la maanaam du ñëpp lañ mën a jël waaye barrage bu nekk ci nit li gën ci moom ñu ñaanal ko ubbi ko ci wërsëg mën nañ ko ubbi ci wërsëg ubbi bi nag mën naa doon mu déposé ñu jël ko mën naa am lu gën déposement bi waaye ci kaw dañuy koy defal gàllankoor bu nekk ci yaram mu deñ ak ñaanal ko yàlla intervention yàlla ubbil ko buntu wërsëg yi bu ko yàlla ubbilee buntu wërsëg yi rek bu soobee yàlla lépp lu mu soxla ci wàllum àddunaam dana ko am mën naa bañ a doon dépôt ndax nit mën nay amoon nañ fi koo xam ne daan lijjanti pour tukki nee na moom fu mu dem bu demee ba àgg réew ma ba wàcc aéroport ñu dëpp ko mu ñaar kii ba mu ñëwee ma ne ko loolu daa gënut ci yow bañ ko sangatee la ko yàlla ubbi am na wërsëg woo xam ne kuy tukki nga ëppale ko yombut waaw boo yorul milliard pour nga ëppale ko dana xaw a jafe waaw noonu lañ koy liggéey. ndeysaan sëñ bi wax nga lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla mën naa ci jox ab témoin nee nga du ñëpp ñoo war a mën a liggéey waaye wërsëg bi tamit nee nañu am wërsëg boobu nga daf ma ñor parce que li tax mooy doomu aadama bi nga xam ne ñaanal nga ko moom mu dem wërsëgam mën naa tijjeeku waaye yow wërsëg bi tijjeeku na rek lu ne mën na cee nekk mën naa nekk ci bureau mën naa nekk ci feneen waaye na wërsëgam tijjeeku yaakaar naa ne loolu moo gën ndax ñu bëri dañuy jàpp ni sëriñ bi daf ma ñaanal ci wàllu papier rek comme que papier bi tijjeeku rek waaye en général da ngay gis leneen tijjeeku lu bokkul ak papier bi ndax mais comme que yow gisoo papier bi rek loolu bëggoon naa nga def ci ab leeral parce que di nga ñaanal nit li nga ko ñaanal sotti waaye moom du gis ni sotti na. waaw maanaam ñaan dafa bari ay façon man ngaa ñaanal nit ki mu lay ñaanloo papier nga ñaanal ko yàlla indil ko lu gën loola asa rabbuna ayubat lana xayra minha ina ila rabbina raxibuna nit ki day ñaanlu maanaam ngay ñaanlu li ngay ñaanlu yàlla ngay ñaanlu am ab moto yàlla defal nga am oto benn boo bëggee oto di nga war oto boo ko bëggul nga jaay ko jënd ci nangami moto kooku moo gën a gaaw ndax ki ñu doon ñaanloo te nekk Sali ne daa bëgg tubaab bi jëndal ko maanaam quoi lañ koy xam seen yooyu ñuy dawal borom ñeenti pënu yooyu mi ngi amoon koor 2013 àndoon ak sama benn taali bi mu indi ko fi bi ma ko ñaanalee yàlla daa def tubaab bi moom oto la ko mujj jëndal waaw bi ma woowee wax ma man koy oto moo gën oto bi mën nga cee jënd loolu jaay na oto ba jënd ci kii bi ba dese weccatam kon ñaare noonu la ñaan di demee ñaan moom waaw li nga ñaanal nit ki yàlla mën na koo may loolu mbaa may ko lu ko gën kon noonu rek lañ ko mën a ñaanle mu sotti ci kàttanu yàlla. li nga wax am na solo soo gisee ma taxaw foofu ndax gis nga ngay gis ay doomu aadama ñu ñaanal leen comme li nga wax rek nga ñaan mu ñaan loolu moto am oto waaye mu ni sëriñ bi waxuma ko woon oto lii laa ko waxoon te li nga wax rek oto moo gën fuuf ak ay moto ku sañoon dugg ci biir moto te boo ko bëggee jaay ko loolu dafay baax ñu koy leeral kon sëriñ bi ñu avancé ci li nga xam ne rek moom nga yëngu ndax saa su ne émission yi may def ak yow def ak naa keroog yow émission mais saa yu may déglu say kàddu dafay am benn
sûreté mooy kaddu boo xam ne dafa am foo koy teg sa wàllum asraar nan la yegsee ba nga am ci dëggu bii nga ci am. waaw wàllum asraar moom maanaam ci côté bépp lañ ko mëne ci côté yëpp duñu tudd nag ndax duñu tudd ci kër kilifa yi ñu bokk moo tax duñ ko tudd waaye asraar daal bu doon kii la moom ñu ne bu doon kër la ñu ne kër nga jël maçon dëkkal ko ci kër gi journaliste bi jox nga ko caméra waaw maanaam asraar jox nga ko moom maanaam loolu dañ ko maanaam ci deret la nekk moo tax waaw ndax mënuñoo fàttaliku ne fii lañ ko tàmbalee waaye ku ñu xamoon diiru ba ñuy door ba léegi ci lañ nekk ba fi ñu jaar fépp teewul nag buñ ko manee noonu ci deret buñ ko amee ci deret am ko ci ndono jóg nañ jàngi ko jàng bi tamit day tegtale pour booy def nga mën a bañ a juum ak xam fi ngay jaar jàng nañ li ñuy wax ramlu mooy ni ñu seetalee nit waaw kooku beneen yoon danañ ci def débat ndax fukki doom ak juróom-benn yi li ko tàmbalee ci alxayaatu an nafs alxayaatu almaalu ni mu continué noonu bii di wax ci dund bii di wax ci wàllum al nit ki bii di wax ci wér-gu-yaram ba ci fukk ak juróom-benneel noonu lañ ko jànge bi ñu ko jàngee it jàng nañ li ñuy wax xam-xamu xaatim wax naa la comme ni ngay dugalee aajoy nit ki ba man ko man cee faj aajoom ndax boo ñëwee fekk ma nii rek ma toog nga ne ma ñu dem nga defal ma ñaan du aajo ma yor bii nga këy nii lay jóge foo ma bëgg a yóbbu réew bu ma doon wala place boo bëgg a yóbbu noonu lay jógee dem boo demee bu aajo xaatim ma dagg xaatim def ko fa kooku jàng nañ ko bi ñu ko jàngee ba noppi jàng nañ ñuy wax bidiw xam-xam bidiw pour nga mën a jàpp nit ki kooku moom jàng nañ ko jàngaat nañ tamit li ñuy wax wala maa tabayanat kooku ci chiffre lay dox jàng nañ ñuy wax xilmu xatt ak taksir yooyu yëpp daa doon ay xam-xam yu xóot yoo xam ne ay barab yu fasandikoo yoo xam dañoo tàqalikoo boroom xam-xam bu nekk tamit rëyluwuñu ñu dem toog sa wet la nga ñu ca mënal ñu jàng ci jóge ci dem ci keneen bay noppeeti tur yàlla fu ñu koy gëstoo fu ne gëstu nañ ko ba am ci secret yu kawe suñ njort doon ko jàngale ba tur wuñ seen dañu mën a xam talsam fi mu génne ba nga xam ne ñaare ci côté bu ne ci tur yàlla yu ci baree bari dajal lépp nag mënta nekk ndax boo faaxu kulli zi ilmin alimun loo am xam-xam rek yàlla def na benn jaamam boo xam ne moo la ëpp xam-xam fuuf kon moo tax jàng nañ ko ci côté bu ñu ko war a jàngee bi ñu noppeeti gëstu ko ci sunguf ak reen sunguf kese dañ koy liggéey dañuy liggéey ci suuf kooku fii rek lañ fekkee fu ñu koy liggéeyee waaw suuf kese dañ ci liggéey ci misaal suuf xorondoom dañ ciy liggéey juróom-ñaari suuf xorondoom am na secret bu ñu ci liggéey ci bayra waaw danañ liggéey ba tey ci suufu teen wala suufu jumaa yooyu yëpp dañ ciy liggéey garab dañ ciy liggéey ci xob waaw ndax garab yi yàgg naa ko sama émission am na garab yoo xam dañuy meññi noor am yu meññi nawet bii meññi noor boo ko sangatee nit ki nawet nga ko bii meññi nawet boo ko sangatee nit ki noor nga ko il faut nga xàmmee garab yooyu ndax bu mel ne aloom nawet ak noor day meññ ko ci sangat heure bu la neex nga sangat ko lu mel ne guy nawet rek lay meññ boo ko defee noor bi nga nit ki kàdd noor rek lay meññ yooyu luñ mat a xam ci garab la waaw nga xam ne yooyu noonu lañ jànge sunguf ak rent ba xam ko jàngale ci ak xob yi ci côté bu baree bari bi ñu ko mënee nag lañ delluwaat tërbiya ñu tëye ñu def loo ñu istixfaar nga def astaxfirullah lu mat at ak salaatu ala nabi lim yu mag yoo xam ne dañ ci doon sonn lool def ko ba naa nga at bañ ki ñu ko doon def loo jox ñu ci ndigal ñu door a génn nag liggéey ko liggéey bi tëbuñ tëb di ko liggéey ndax média moom sëriñu asraar ci média matagul juróomi at bi mu xewee daan nañ seen nag ay tradipraticien ay at ci ginnaaw waaye ñi jëfandikoo asraar moom biñ ci duggee mën nañ ne diggante ay 2011 2012 man laa seen nit ñi tàmbali cee dugg asraar yi waaw te boobu fekk na yàlla def na tabax na suñ kër ba noppi ne waaw boobu kon la ñuy am nañ ko kon média xaalis dugaluñu ci léegi nag loolu moo waral ci 2012 boobu ay 2012 2013 lañ seen média kii yu ginnaaw borom xam-xam dañ ne addis ba nag wér naam wérut siiroo sayra samaanikum dox leen comme doxinu seen jamono moo tax kon loolu moo ñu ci dugal ñu dugg ci waaw waaye bu toll loolu mën nañoo bañ a dugg ci média waaye daan nañ ko def lu jiitu loolu asraar moom boo xësee bay def tur yàlla bi ngay liggéey moom moo lay lancé mooy def ci xolu nit ñi ñu ñëw di faj sa aajo nit di am jafe-jafe nga koy faj bu ko nit ñi defut tamit ñoom fu ñu togg dañu am jafe-jafe waaw bu ñu ko defut tamit suñu borom dana yebal malaaka wala jinne ñu ñëw def ko kooku moo doon asraar moo tax nga am ci jaar-jaar bi nga ci am ak tarbiyu bi nga ko tarbiyu moo tax tey booy toog bu la déggee ngay wax dañu xam ne kii li muy wax làmbatu ko
ndax saa su nekk mu la posé question rek mooy suñu émission bee passé damay gis nga dugg ci alxuraan génn ci alxuraan ba pare doo ko tontu li nga xam ne. waaw loolu sax ñaare barab yu bari yuy ñaanlu tamit ci réew mi jaar nañ fa ba xool ñenn ñu nekk nañuy liggéeyee moo xam ñuy liggéey sungufal alxuraan ak ay mag ñoo xam ñoo ñu mag fuuf mën nañu ay waajur ñu jaar ci ñoom tamit benn suñuy xarit di leen di gane ji fu ne gis ni ñuy liggéey ak ni ngay def ba mucc ci conséquences yooyu yëpp def nañ ko ndax suñ barab ñun suñ fi ñuy liggéey nekkut kum neex nga ñëw fi waaw am na yuñ fi jëfandikoo yoon secret yoo xam ne képp ku sa aaju dut faju doo fi dugg képp koo xam ne seetoo tamit maanaam xëy na maanaam nit seytaane nga doo yegsi ci ñun loolu moom secret yooyu yëpp yàlla defal nañu ko waaw. kon yéen tamit comme li ma wax rek mais yéen est-ce que daañu dal seen kaw comme ni ñu dalee si kaw ñi nga xam ne ñun ñaanuñu. waaw maanaam nit dana dal suñu kaw. PSC woon nañ ma 2013. piège. mais nit PSC na ma. PS boo xam ne waaw bëggoon maa nax ba fagaagal ma waaye yàlla def ko ñaari yoon def na fii ci Dakar waaye maanaam wiqaayatullaahi aqnat xan mudaa xafatin minad duruhi wa an alin minal utimi ci borom burdu di wax loolu moo wér maanaam benn bi kooku ku ma doon defal ku ma doon sarox ne ma mag la ñëwal sama kër naa ma dem mu sol ma ngelaw beneen bi kooku dafa ñëw bay dem yëkkati téeméeri dërëm ay dërëm ba mat téeméer wóor na yàlla moom la yëkkati joxandoo ma ko bi ma ko laalee muy ay dërëm rek ma sànni ko ci laa ko harcelé nag mu mujj ma jéggalu xam li taxoon mu def ko waaye yooyu yëpp yàlla def na ba ñama ko defoon delloo naa leen ko te mënta ñëwaat ci man te mucc naa ci ginnaaw bi nag lañ jógaat ci yeneen kii yoo xam ne ay turu yàlla yoo xam ne daawuñ ko liggéey ngir xeex léegi nag ci lañ tëye liggéey turu yàlla buñ ko liggéeyee ñooñu sax dañ jot agsi ci yow allahumma ahlik man araani bi suun bi hurmati laa ilaha illallah muhammad rasulullahi bari waa na ñu ko yor ci man mii lañ ko jële nga xam ne yooyu la ñuy liggéey ba nit ki du agsi ci ñun bu seetul ci kàttanu yàlla insha allah du yegg si yow kon kilifa gi li nga wax am na solo ndax baax na tamit yéen ngeen di faj waaye baax na tamit yéen ngeen di wax gàllankoor yi nga xam ne aussi daf leen dal parce que kër sëriñ si tamit ndax yéen ku nekk ngeen di dalal ku nekk leen di fekk si ku nekk leen di ñuuxu ku nekk fay dugg waaye li nga wax rek am na yenn aar yoo xam ne yéen doon ñu ko wax waaye ñun dañuy xam ni ñun ñiy liggéey ak yéen dañuy xam ne parce que ñun yàgg nañu dem ci ay kër yoo xam ni bu fa ñu ànd ak nit waaye bu fa dugg nit ki boo waxee carrément day bañ ñu du ma dugg ci kër gi te doo xam ne tax du dugg ci kër gi moom moo noonu lay mujjee dem ñibbi après boo ko fekkee bureau sax da ngay xuloo moom di xeex ak moom ni ko dañu waroon di dem liggéey loolu la nga wax ne gis naa tamit ay firnde sëñ bi am na solo trop ci leeral bi mais sëñ ma am benn kàddu boo xam ni mënu moo ko ñàkk bañ a laaj parce que sànq yaay naa man daan ci def beneen émission waaye dama ko bindoon ci li nga xam ne mooy wàllu listixaar. waaw istixaar moom daan nañ ko def ba tey ñun dañuy seet ci ramlu dañuy seet ci bidiw waaye nag jot mayatuñu ko waaw léeg-léeg nag danañ ko def suñu niti boobu danañ ko defal te doon listixaar ramlu lañ koy def li ñuy wax ramlu mooy nga tomb génne fukki doom ak juróom-benn yi maa nga jël turu nit ki ak turu yaa wàcce ko bidiw bi mu la jox nga doxal ko ci bidiw bi ndax maanaam fukki bidiw ak ñaari bidiw yi nekk dañuy jàkkaarloo bu bii nekkee ci kaw bii sona léegi nag bidiw yooyu nag képp koo ci génneel ay sarax comme li nga doon wax ki nga xam ne néewut Sénégal kooku loolu rek mën naa régler ay problème ndax ki juddu bisu dimanche wala altine wala talaata wala àllarba kenn ku nekk bokkut luñ koy defalee ñaan waaw kenn ku nekk boo wàccee bis bi mu la jox ci ngox bi sànga nga juddu nangam mooy sa sarax nangam ngay def te sarax boobu bu ko defee rek mu déclenché ay mbiram waaw ndax ñii mën naa doon nangam lii doon nangam ñëpp bokkule wuñ ko ci kaw nit ki nag bu génnee sarax boobu rek ay mbiram ci lay déclenché wu kooku moo gën listixaar bi ndax listixaar moom bu dee niñ koy waxee ci arab mooy maanaam ngay xëy ba tëdd guddi di nelaw nit ki boo demee ba boo nelaw boo yeew doo mën a gis boo nelawee doo gis kon moo tax bu ñu ko jot mayee rek nit ki buñ juboo ak moom ñu defal ko génneel ko sarax yi wax ko bidiwam fa bidiw bi mu taxawee ndax boo xamee bidiw bi rek li ci des yomb na bu baa di nga ko mën a defal ñaan ci kàttanu yàlla insha allah. mais sëñ bi du ma génn foofu parce que nit ñi bëri dañuy bëgg ñoom nga defal leen listixaar ba pare doog leen di liggéeyee. waaw déedéet man nag doxewu ma noonu bu ma féexee rek laa koy defal nit bu liggéey yi baree du ma listixaaral nit ak lu ma mën a jox du ma ko def waaw loolu mooy tax comme que nag da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy ñëwee dañ naan kon am nga beneen manit boo xam ne nit ko bu ñëwee mun ngaa xam lan mooy jàngoro. waaw kooku dañ jël turu nit ki bu dee feebar turu nit ki turu yaayam boo ko wàccee am na yu ñu wàcc 7 par 7 am na yoo xam 10 par 10 bu baa juróom-ñaari kuréelu jinne ñoo am jinne yi li ñu bari juróom-ñaari kuréel la juróom-ñaari kuréel yooyu da nga xam ci gan giiru jinne ñoo ko jàpp ñi ko xamul sax dañ koy woy benn tur waaye du benn tur ci misaal bu ñu ne samxaro du kenn nit
Samaros ab famille la ni nga ne xalifa général des mourides mbaa xalifa général de Tidiane képp ku toog ci kër Sëñ Tuubaa rek moom la ñu woowee xalifa général des mourides keneen ku toog noonu lañ koy wooyee noonu lay démarrer Samaros képp ku toog ci barab boobu Samaros lañ koy tuddee képp ku toog ci waa Maymuna lañ koy tuddee ku toog ci Abyad lañ koy tuddee léegi nag juróom-ñaari ngiri jinne yooyu ñoom ñooy jàpp nit ñi ni nga ñëwee Sénégal ñu ne Touba Tivaouane Niassène Ndiassane noonu lay demee boo ci wax rek waa te am na ku ko jiite kuréel ko ci ne am na ku ko jiite ci misaal bu doonee bopp jinne bi ngir gi ñu wax ahmar ab xeetu jinne la mook wu junóodi yi mook ay soldaaram mook ay gaayam ñoom ñooy ka nekk ci ahmar jamono ki jiite ahmar ak gaayam àndal ñoom ñooy jàpp wàllum bopp buy metti rek ahmar la kooku li ñu koy saafara ayatul kursi yi nga koy bindal ayatul kursi yi ba nag du ma wax lim bi ndax ci média lañ nekk lu mel ne mbagg yuy metti kooku jinne bi ñuy wax marra mook ay gaayam ñoom ñoo ko jàpp kooku amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi moom nga ko mën a ñaanalee ba faj ko ci kàttanu yàlla li ñuy wax al ibtayni maanaam ay poqtaan ak dënn ak sadr kooku jinne bu ñuy wax mazhab moom moo koy waral di def feebar boobu mook ay gaayam kooku ki nga ko mën a ñaanale qulillahumma maalikal mulki tuuti mulka man tasaaw ci nga mën a jaar pour faj ko ki nga xam ne maanaam wàllum estomac wala ulcère lu aju ci mbàq ak biir jinne bi ñuy wax Maymuna moo koy def ak ay soldaaram ñi mu àndal kooku yaa ngi ko mën a jaar ci ay alxuraan bu ñu laqad jaakum rasulun min anfusikum ci nga ko mën a jaar li ñuy wax ay tënk yu metti wala ay cat tànk yu metti loolu Samharus moo koy def ak ñi mu àndal kooku yaa ngi koy jaar tabaarak la si biyadihil mulk ci nga ko mën a jaare li ñuy wax ndigg ak ay tànk jinne ji ñuy wax burxaan ak ñi mu àndal ñoo koy def kooku yaa ngi ko jaar ci muawizatayni mooy falax ak naasi te am lim boo ko bind jox ko nit ki mu mën a tane mbooleem yaram wépp bu feebaree yaramu nit képp di metti kooku jinne bi ñuy wax ab yedd ak ñi mu àndal ñoom ñoo koy def kooku faatiya nga koy saafara waaw noonu lay demee ba kuréelu jinne boo xamul ngiru jinne yi ak milliers yi ñuy taxaw ak yan cuuraay lañ bëgg ak ban sarax lañ bëgg kooku nga faj nit dana xaw a jafe mën nga koo faj nag bu baax ci li ñuy wax kamatara mooy nii la ko sama maam daan faje mbaa sama baay garab sàngam la baaxoon daa baaxoon wut xay mbaam baaxawut mbante mbaam baaxawut guy kooku moom marchandise la mën naa jar mën naa bañ a jar waaw waaye bu dee yii nga xam ne moom laa la tuddal day wér ci kàttanu Yàlla jinne bi bu ko bàyyi du am jàmm ndax bu alxuraan naan yaa maxsar jinn wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzuu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikum tukazzibaan yursalu aleykum shiwaazun min naarin wa nuhaasun falaa tantasiraani yow mi koy wax boo ko xamut jinne ji nga ko wax moom xam na li nga ko wax mooy lan boo ko waxee dina daw waaw. d'accord jërëjëf sëñ Bassirou yaa ngi wax lu am solo ndax yaa ngi koy leeral ba mu leer ndax nee nañu sax booy dem ci kër média yi boo xamul kër gu nekk tamit wala numéro téléphone ku nekk mënoo woo ba jot comme li nga wax rek sànq yaa ngi ko wax sa biir émission loo gis ne dafa am jaaruwaay mooy yaa ngi jaar sa kilifa gu mag kilifa gi mu ngi wàccaat ci man ma ànd ak njaboot gi daal di ñëw kon loolu dañuy wax ni dafa doon dëgg joo xam ne doomu aadama mënu koo tegg di ci teg leneen ci koo xam ne dafay wàllu faj nag mooy ki nga xam ne jinne da ko jàpp te bokkul ak famille bi nga xam ne nga dem ci famille bi nga xam ne ñoom jàppuñu ko nga dem di ko fa réclamer faj ko dafay metti mooy li nga wax kon faaw nga xam yooyu kon loolu bokkoon na ci li nga xam ne laaj bi nga xam ne mënu ma ko umpale parce que mooy li si xaar bi moo ñu dugal ci cadre boobu noonu yëpp mu nekk loo xam ne nit ñi dañ koy soxla dëgg léegi kilifa gi balaa émission bi di jeex rek ndax xam naa ne waxtaan ak yow man daf ma neex parce que da nga may ñàkkaloo sax ndax dëgg mënul romb dëgg daal dëgg mënul romb dëgg léegi dafa am loo xam ne man personnellement sama laaju bopp la dina am koo xam ni dina judd ci àdduna du xam baayam waaye du xam yaayam dina xam yaayam waaye du xam baayam waaye mu laajte ñu ni ko xamuñu sa turu papa pour nëbb ko waaye est-ce que kooku di nga ko mën a liggéeyal ndax kooku xamul papaam. waaw xam nga wàllum ñaan sax nit ki bu ñu jël neewaan na léegi ñu jël turu baay waaye bëriwut fu ñu koy jël lu ci bëri turu yaayam ndax nit ki jigéen moom moo mën a garanté ni kii maa ko jur waaye góor mën na garanté ne diw maay baayam loolu moo tax te bu boobaa it fi ñu koy jaar bépp nit rek foo boo delloo cosaan la da nga dem ci xawaa moo doon yaay bépp nit Adama mooy bàyyi bépp nit kon bu boobaa boo koo xamul rek borom xam-xam asraar yëpp dëppoo nañ ne jëlal turu xawaa yaayale ko jëlal turu Adama nga bàyyile ko
bu baax nga wàcce ko li mu la jox rek nga liggéey ci te boo ko defee di nga ko jàpp ci kàttanu yàlla ndax Adama maam la Xawa maamam la foofu la ñuy jaar waaw. kon daal du aajo ñu xam papa ji mën na ci bañ a kii. déedéet même boo xamul papaam te soxla turu papaam Adama ngay jël. waaw kooku borom xam-xam waaw borom xam-xam asraar yëpp dëppoo nañ ci waaw. dëppoo nañ ci kon kon kii seetaan kon te tey dund loolu moom ndax sama laaju bopp la waaye ki ñuy seetaan tey dund loolu tamit mën naa ñëw ndax am na ñoo xam ne rek loolu mën na leen bloqué sa tur yaay la ñuy jël wala sa tur papa te moom xamul tur. déedéet xam nga nit ki moom. bàyyam mënut a garanti ne moo ko jur ndax xamul ba xam maa ngi jégalu ci wax ji sax ba xam maanaam nit keneen jaar na fa. waaw waaye yaayam moo mën a garanti ni kii diw rek moo ko jur. waaw waaw moo tax noonu lañ koy defee waaw. noonu lañ koy defee jërëjëf kilifa gi loolu xam nga rek dafa nekk ay laaj yoo xam ne parfois nit ñi dañ naan man dañu koy laajal waaye du ñàkk ñu laaj ko parce que te boo toog koo xam ne dafa da nga njorti ne wala nga gis ni li muy wax dëgg la kooku boo ko laajee mun na la tontu ci li nga xam ne moom mooy dëgg kilifa gi mu am beneen balaa xam naa ne sama caméraman bi léegi mu wokk ma ni ma affaire yi temps bi léegi mu jeex ko koy soxna Fatou waaye dafa am koo xam ne moom dafa ne ma woon dama doon liggéey ba xëy suba rek affaire yi taxaw mel ni dañ maa oto bu doon daw rek ñu freiné ma mu ni ma man xool naa daal xaw ma dafa mel ni rek damaa xëy suba directeur bi ne ma génnal ma xëy suba mun ma indi oto bi ma xëy suba mun ma indi nangam maanaam lañ ma joxoon ci benn fan lépp récupéré waat naa ko ma mel ne kuy waaj a dof boobu ba tey ñu ngi may oo chaque jour daan man ban nit nga jàpp ni war nga ci am man ko xaw ma dëgg yàlla du ma la nëbb. waaw xam nga maanaam loolu man daf maa yéem. waaw lépp ci benn fan. nit ki wërsëgam day ubbeeku ba ci yàgg jékki-jékki tëju. waaye nag loolu ñaare ki amee bidiw 3. 5 bidiw ki taxaw ci bidiw numéro 3. bidiw 5. 7. 9. 11. ñooñu lay faral di dal. waaw yooyu yi ko waral. ñooñu day foo leen fekk seen borom day am rab day am cet. waaw kenn du leen mën a liggéey nag yàq leen ci gàllaaj. waaw kenn du leen mën a liggéey yàq leen ci gàllaaj. waaye ñaare cat da leen di sonal. waaw ki nga xam ne dafa taxaw ci bidiw 4. 6 2 8 10 12 seen borom bu ñu jóg di wuti day yomb lool ñu am ko waaye ñoom ti seen borom mooy problème de sécurité ñee dañu doon problème ubbeeku ak rab ñi doon problème sécurité ci gàllaaj loolu moo doon seen différence ñoom ñaar kooku nag mooy waral ñaare rate yu bari yooyu di faral di am ci nit waaw ndax cat bon bu mu bon moo war a alxuraan wax ci yonte yàlla Yuusuf alayhi salaam bi doomu baayam day ñëw ci ñoom leen Yaqub wax wadduxulu min abwaabin mutafariqa laa tadduxulu min abwaabin waahidin wadduxulu min abwaabin mutafariqa bu ngeen dee dugg misra na ngeen ci duggee kii day jaare ni kii jaar na ngeen tasaar waaye bu leen def benn kuréel rek duggandoo ci benn bunt ndax dañoo rafetoon nee na bu ngeen ko defee dañ leen di catu waaw kon cat lu am la waaw léegi nag moo tax ñu ciy liggéey ay secret yoo xam ne cat moom amul ku ne mën a cee mucc ba ci man mii di wax ak yow sax ñaari fan yu ma toog wala benn fan danaa ko raxas mu set waaw sinon rek mën na ma indi jafe-jafe ku mu mën a doon rek. sëñ bi yaa ngi may dugal fi ma bëggoon dugg fi ma bëggoon tëjee balaa émission bi di jeex mooy cat parce que am na ñoo xam ne dañ naan mën nañ la ko defal abada dañ koy dégg. waaw tey yow ñoom loolu ñoom la pour rek wax ni la nit ñi dañuy dégg mais yow bi nga xam ne tey yaay liggéey ci wàllu asrar te yow nga toog en tant que ki nga xam ne yaa koy def nga ni yow da nga koy renouveler. waaw sangat yëpp la ñuy renouveler. ndax lu tax ngay sol yére di ko summi. moo jaaxal waaw yére mooy tilim est-ce que ki koy sol kon ki koy sol yaramam day tilim. waaw dañ ko war a raxas fu ñu toll. mais nag am na ñoo xam ne waxuñu léegi nag yow mais yow bi nga yor mooy bi ñuy renouveler nit ki da ko war a di sangat yëpp la ñuy renouveler moo xam cat wala ubbeeku wala gàllaaj bu mu mën a doon dañ koy renouveler ndax ginnaaw nit ki yére bi mu sol mooy tilim est-ce que yaramu nit ki kon yaramu nit ki day tilim bu ñu sànnee ay cat ba mu bari da nga koy raxas mu set am na nag teewut am na gàllaaj yoo xam ne bu ko nit ki sangoo mbaa mu takk ko mën na koo sécurité ba yooyu yëpp dootul ko dal ay cat ak yooyu waaye loolu bu boobaa day tëj sa buntu wërsëg ndax bu tëjee sa buntu wërsëg dara dootul dugg waaw nga bàyyi nag cat yi di dugg ubbeeku di dugg bu baree nga raxas cat yi bàyyi fu ubbeeku yi kooku moo gën kon foofu la ñuy jóge rek daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy samp waaw da ngay dégg nit ñi naan mën naa samp nit baatu samp man ba tey daf maa jaaxal samp nit fii dañ fiy sampi nit dañ fiy follee nit fii nga toog barab bii waaw du kër gi waaye barab bi ndax buñ doon dem dañ yóbbaale li ñu sampe suñ jëmm la nekk war a faxnaahu makaanan aliyan war a faxnaa makaanan aliyan dañ ciy fal nit mu falul heure bu ñu waree ñu folli ko ci su ma radat naa asfala saafi dina non bu leen sampi nit bu leen waree ngeen waree ñu folli ko waaw lu ko alxaan waxee ima taqaafana min xamin xiyaam fan bis ileem xalaa sawa boo ragalee nit ki da lay war kay nga wàcc ko moo gën a gaaw waaye mais ku leen samp moom te warul
ku ñu samp te wërut day gën a yokk rek waaw ndax war a fax naa makaanaal yéen am nañ yoon buñ ciy liggéey ak yaasin dañ ciy fal nit ki boo bëggee folli nit ki ñu liggéey su ma radd naa asfala saafilina dañu taal matt gu mag li ñuy wax giliñt ba mu tàkk jéppét ba ñëpp yi gis ñu jël saafara bi di ko fay di ko werd ni mu fayee noonu ngay fayee noonu lañ ciy fayaate nit ki képp kuy liggéey gars yi te ñu samp la nga war leen man yërëm naa la kon loolu si laa jóge woon daal di dugg ci samp mais samp est-ce que amul ay sampin ndax samp ci biir samp la waaw xam nga am na ñoo xam ne dañuy samp pour nekk président am na ñoo xam ne dañuy samp pour nekk buur am nañu dañuy samp léegi waaw daa am nag secret boo xam ne du ma tudd tur waaye ki yàlla def nit njëkk man nag waxuma maa koy liggéey mbaa ma liggéeyal ko kenn ku def yàlla def ñu njëkk koo liggéeyal kooku ci ab jamono kooku mooy pointé pour président pour falu kooku xam-xam asraar yëpp d'accord nañ maanaam nag defaloon nañ ko nit bu yàgg ci 2012 mbaa beneen kañ ko defar rek kooku président mooy pointé pour dugg bu amee gàllaaj tuuti rek moom mooy falu waaw waaye nag am na tamit barrage yu nekk ci biir kooku zéro kun fayekon lañ koy wax waaw képp koo xam ne xëy na nit liggéeyal na ko ba élection yi jàllee rek yow yaay pointé pour falu waaw la ca des nag boo wërul ka nga doon jëflanteel mën ngaa dugg waaye nag li lay génnit yi day bari ndax day am ay gàllankoor ci biir loolu moom mooy tax kon yéen da ngeen di liggéey bay liggéey ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñooñu la ñu ëpp sax man de ñooñu laa ëpp lu may jëflanteel ndax da lay wóor ne maanaam lépp lu may dundee lu may kii lu ci ëpp ñoom ñoo ko waaye nag liggéey ma def ngir sàkku ci ñoom dara ndax alxilmu yoxtaa walaayat yi boroom xam-xam du fekk jee dañ koy fekk si waaye nag ndax ñoom xul maa kuntu bi daan mee rusuli maanaam ay nit lañ comme nit ñi rek ñoom nit di sàkkoo ñaan noonu lañ ko ci sàkkuut léegi nga ñàkk sa poste léegi nga ñàkk sa poste kooku moom sikkuwut waaw moo tax ni ngeen ñaanlu seen ñoom noonu lañu ñaanlu ñoom ñoo la dàq ñaan ñoo la dàq def lépp ñaan képp ku la koy weddil comme neex nga weddi ko waaye li ma la wax rek képp ku amul aaju bu la neexee nga weddi waaye bis ñàkk weddi gi tamit néewuma du ñàkk jariñ nit dara waaye la mu koy jariñ du bari waaw nee nañ daal ñaan ak sangu léegi rek la mënta dindi ci nit ki waaw waaye lu dul loolu mën na koo dindi waaw waxtaan am na solo fa la ñuy sa kàddu gu mujj waaw kàddu gu mujj gi mooy ñi ngi leen di jégalu te deen bala wax ak yow ak soxna yi nga àndal ñoom ñëpp di jégalu ñi nga xam ne ñooy seetaan di ñu dig lépp luñ ciy dégg loo xam ne rëcc la rek ñu ngi koy jégalu waaye gënaluñu noonu di ñaan yàlla tamit mu musal ñu ci ay ku iñaan ak ku yàq der ak koo xam ne xamuñu bëgg a wax ci ñun nit ki boo xamul pour nga seere ci moom dana xaw a jafe kunoo xawman laay sondaa bi xiste walaa jërëmanakum sanaanu xawmin am na fuñ ne xalaa ala temps di loo am feneen ihdiloohu aqrab li taqwa kon nit ki boo ko xamul pour nga toog bind ci moom ci internet bi laa ci moom message ay def erreur waaye nag bu boobaa tamit ñun loolu jéggal nañ ko képp koo xam ne wax nga ñu dara rek te xamuñu day jàpp ne maanaam manqué teg doomu aadama moo tax nga bind ko moo tax toppuñ ci kenn lenn képp koo xam ne tamit ñi ngi jëflante ci ñaan ñu jëflante ak yow nga mën a patienté mbaa li ñu waxante nga def ko li ñu waxante ak yow danañ ko def waaw waxuñu nag ñaare nga def tooba saxal mbaa ma sulli suul tey rek dama koy sulli tey kooku mënta nekk ci kaw ran la ndax ñi ngi fi fekk ci ay nit ci ran gi rek lañ lay dugal nga topp un lay tàmbalee continuer noonu rek ki njëkk moom lañ jëg ka ca topp ca waaw waaye day am ñoo xam dañ lay liggéeyloo ci sens fekk fi ñu bari bëgg laa accélérer noonu loolu moom du mën a nekk waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.